ci loo nekk. ci jàmm. ça va bien. alhamdulilah. xanaa sa feebar bi daf la daane la. bilaay démb xam nga lu ma fanaanoo. démb su guddi bi may jug di tuur ndox maa ngi dégg ay bruit sa néeg sax mais néeguma kenn du ci dugg yenn heure yi loolu moo tax dugguma ci. jël nga sa garab yi. garab yi fi jeex na ma taal. demoo hôpital tamit. hôpital. gi ni hôpital boo yoru kenn du la farataal. boo fàttalikoo ay at ci ginnaaw sa rakk ji Ibo ñàkk xaalis moo tax ci couloir hôpital bi la gaañoo. mais où est-ce que vous étiez pendant tout ce temps ngeen bàyyi ko ba situation bi critique nii ah. kii démb asmaan bi moo ko daaneeloon te pompe bi dafa jeex moo tax. non bu ngeen amee malade da nga koy teel a indi mais bu ngeen ko bàyyi ba situation bi critique ngeen doon ko indi yéen tamit aussi en plus vous n'avez pas porté vos masques yéen solo seen masque bu la ñëw ci oui ma indi leen ko da ngay dem fële nga jënd ticket comme ça ngeen ñëw ñu xool. docteur wóor na yàlla jamono yi yoruñu dara suñuy poos dimbali ñu rek nga téye ko après ñu dem li jënd. oui ma bu fekkee amu leen lu ngeen jëndee ticket kon da ngeen di dem ngeen teg ko ne bu ngeen jëndee ticket bu ngeen ñëwee comme ça ñu xool ko parce que hôpital bi doxewul noonu. docteur jàpp ci te yàlla tax kii mi ngi dee yaa ko wax léegi. non non là je suis désolé man moom suñu ko reer. docteur day jàpp nga jël ko te yàlla tax. écoute dama leen def loolu bu fekkee ba ngeen ñu xool bu ngeen jëndee ticket bu ngeen ñëwee comme ça ñu xool. wax nga dëgg yaa xam nga lu ñuy def dama la ko ñaan bàyyi ma moo woo sama copain maçon bi Omar ma dem ma ray fa benn journée su ma ko fayee ma jaar pharmacie jëndal la sa garab yi. yii Matar demal jàngi rek jàng bi mooy priorité demal jàngi yaay rek. tey rek laay daw musuma daw bu ma juddoo ba tey. demal te laa am coin 1 la. demal xëy na balaa ngaa ñëw yàlla dina yónnee. ko defee ma jënd garab yi. dimbali ma ci loolu rek ma dem. demal rek. Omar su ma ko wooyee dinaa fa rey benn journée su may ñëw jaar pharmacie jënd garab yi dimbali ma ci loolu rek ngir yàlla. man kon baax na. mën naa dem. waaw demal rek. ok baax na porte-toi bien. ok maa ngi waaw baax na. yàlla. allo Omar allo waaw fan nga xëy waa baax na maa ngi ñëw rey fa benn journée. waaw kooku. Matar. yaa ngi si jàpp. waaw copain. kon fii nga mujjee xëy. waaw fii laa mujjee xëy. liggéey ñu ñooy rentré la wu de ah. waaw. ayca mun na ne. ayca na ko def waaw Matar. waaw. waaw tey lu xew xanaa jàngu xanaa seen école dafa am ay fosco. non amul fas koo sax la bàyyi maire de Gayen moo feebar. bu ko jëndal garab yeeg yooyu noonu. Matar. Omar del liggéey yàlla del liggéey yàlla. Matar. arrêté liggéey bi. Omar li moo taxoon ma bañoon la. Matar waaw te mere naa la de. Omar. parce que yaa ngi ma def lu ma metti lii laa doon bañ. li yendu ci yow dafay fanaan ci man. dëgg la. nan la sa yaay di feebare nga ma koy nëbbu. waaw bañoon nga perturbé wu comme man rek de. déedéet xam nga ni sa yaay sama yaay la. dëgg la. am boo nii bëri na de. demal pharmacie léegi nga jënd ko garab bàyyi li ete demal. kontaan naa de barki alxuraan. non ñoo far loolu du dara. man de Matar jaaxal na ma nan la yaayam di feebare mu ma koy nëbbu boobu ba léegi te waxuma ko mais yàlla baax na. pourtant léegi la ñëw sànci ba ma yëkkati 5000 jox ko ni ko demal pharmacie nga jëndal si garab sa yaay. léegi samay loxo la demee. àdduna daal dafa yéeme léegi bàyyi ma dem ci régler temps base bi. ak tibb yi quoi mi ngi nii quoi bàyyi naa ko. bàyyi ma gérer xool maa ngi dem gérer ci base bi quoi. Paya lan moo xew. booy yàlla moo la ko joxoon te moo ko jëlaat. Paya da nga bëgg a wax ni sama yaay dafa gaañu Paya. booy yàlla def na li gën. Paya sama yaay moom laa jëndali woon garab yi tey bi ma xëyee. lii yëpp
sa yaay gërëm na la te doo xale magum jëmm ga te bakkan mosoo ñam dund dina ñam dee xëy na lii moo gën moo tax mu demee nii mais tamit am na loo xamante waroo ko def ak caatu kër gi di ko gis te bu ko xale ndawee gisee nan la ñuy def. sama yaay lan la fi bàyyi bi muy dem. booy sa yaay sant na la gërëm na la te baal na fi benn lettre bi muy dem mais su ma sañoon doo ko liiree fii. nañ yegg ci biir nga liir ko wallahi jox ma ko rek ngir yàlla ma liir ko dimbali ma rek. sa yaay sant na la bu baax gërëm na la. Matar sant naa la gërëm naa la dëgg la bi may dund daan nga topp ci sama ndigal musuma la sant leen nga bañ te boo fàttalikoo lu ma mës am bokk naa ko ak yow moo xam mu bari wala mu néew leen rek laa lay ñaan mooy boo jullee lillahi wa rasuli bul ma mës a fàtte di ma ñaanal